asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokk yi ni bàyyi xel ci seen YouTube xam-xam ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax seen mbokkum taalibe Modou Thiane la moo leen di siyaar bu baax alhamdulilah. waaw tey dañ leen indiloon benn application bu am solo boo xamante ni daf leen di yombal seen seetaan vidéo wala soit loo mën di def daal dañ koy yombalal lool macha allah. application bi nag ñoo leen dem ma présenté leen mooy ban application waaw bu ñu demee Play Store ñu dugg ko Play Store da ngay bind fi ñu recherché da ngay def AWSOME daal def espace def POP def espace def UI def P par exemple moo nekk nii ci kaw nii lii ma bind fii nii waaw gis nga première gis nga li ma indil première ci kaw deuxième mooy application bi ñu di seen A bi te bindu xonq yi wër ko moom ngay laal. boo ko laalee gisoo man installé naa ko ba pare mais bu fekkee installé woo goo ko da nga koy installé yow mais man installé naa ko ba pare waaw application bi nag li ko tax a jóg mooy daf leen di yombalal boo leen di seetaan vidéo soit li ngeen doon def man ngeen ko àggale di seetaan vidéo bi ngeen bëgg a seetaan waaw ñu leen dem ba wax leen ko. par exemple bu ñu duggee WhatsApp xam nga WhatsApp yenn saa yi nit ñi dañ ci envoyé yenn liens yoo xamante ni boo ko nu mu tuddati boo koy seetaan da ngay génn si WhatsApp bi te loolu am na lu ko gën a yomb comme tey jii bii nii ngeen gis nii waaw bu tey jii bu ma ko laaloon di ko seetaan waaw xaaral tuuti mu ñëw mu ngi recharge bu recharge tuuti rek après day ñëw gisoo affaire yu xonq yooyu ñu ngi recharge. ñuy sàkk ci yéen bu baax na ngeen gën a abonné ci sunu chaîne YouTube bi waaw xam ni incha allah fas yéene nañoo indi macha allah yeneen yoo xamante ni daal waaw macha allah waaw gis ngeen ko nii. asalaamaaleykum wa rahmatulah seen mbokkum taalibe Cheikh Cissé moo ñëwoon di ànd ak yéen àndaat ak yéen ci Al Naseihatoul TV seen leçon tay bi nag ñu jëmale ko ci wàllu léegi technique yi nga xam ne moom la nit ñi di def ci WhatsApp nga xam ne mën nga cee tuumaan li tuuma yu rëy ci ko dof sax boo defee mën naa tax sëb sëy tey jii comme tey jii ma créé woon fii gis nga sa maat créé turu xadiw yi su fekkente ne daal di dem bu ma neexee ma jëli photo boo xamante ne bu profilam la. maa ngi seetaan te su ma neexee nekk ci sama yeneen maa ngi seetaan te su ma neexee. yaa ngi gis xam ne mi ngi en ligne ma nekk en ligne nii nga xam ne tey jii lépp man maay bind di wax samay wax comme mu mel na li mii moo ne ma moo tëb rek daal may bind ne ma la waxoon foofu ci ma waxoon foo si toll. toll gisoo moom moo bind ma ne ko mooy lan mu ne ko mooy lan mu ne sama bëgg si yow. sama bëgg